Auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp suñu programme yi ci site bii di Baol Média TV ni ñu ko baaxoo di defee ci xewleeg bu politique bi xewlee yëpp rek ñu jël suñu micro wàcc ci terrain bi xool ñi nga xam ne ay responsable lañ te duñ dolli dëkk bi waaye doomi dëkk bi lan ñu tàllal leen suñu micro jéem a xam nun tooge ak lu ñu tooge ak lan mébétal dëkk bi tey nag ñu ngi toog kenn koo xam ne kenn dootu ko présenté ci département bi mën naa ni sax ci Sénégal rawatina fii ci région Diourbel rawatina ci département bi rawatina fii ci Touba Mbacké gi nga xamante si nii ñun moom la ñuy waaje moom la ñuy wàllee mu nekk koo xamante si itam ñëpp xam nañ ko ndax jikkoom tey nag mu ñëw ci kër goo xamante si borom mbuub la sant ku sant mbuub nag moom yaakaar naa ne du joxe lu doy ñu ñëw fii nag war fee defee moom émission bi mu nekk ci ñun mbégte moo xamante si am na commencement waaye amul yemukaay ñëw nag fekk fi sunu maam ak ñi nga xam ne ay communicateur traditionnel la nekk fii ci dëkk bi ñëpp jàkkaarloog moom nag war a moom ay laaj ak tontu muy Mor Seck waaw muy sëñ Mor Seck waaw comme na fi waaw ñu bàyyi ko mu nuyoo def présentation ñu laaj ko doog a dugg nag ci waxtaan salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam Abdoulaye maa ngi nuyu di la sant ñu mbokk yi ñuy fekkee waxtaan bi ñu ses téléspectateurs ak auditeurs yi ñuy déglu di ñu seetaan ci sa site bi di la sant ci Baol Média site bi Baol Média di la sant ci occasion bi ñu jox aussi ñu mun a wax tuuti ci dëkk bi ci lu yitteel dëkk bi ci mbirum koom mbirum yokkute ak mbirum politique loolu moo tax ñu daje bi tey di sant bu baax fii ci biir suñu xarit suñu rakk Serigne Boub nga xam moo fi woote woon ndogo ak Serigne Daara yi di leen teral ba créé fi léegi benn fonds boo xam ne pour jàppale Serigne Daara yi loolu yëpp ñu sant yàlla ci fekke bi ñu ci fekke mu woo ñu pour ñu fekke ko ñu waxtaan fi waxtaanu lislaam bu am solo mu ubbi ñu saalam bu yaatu bi ñu toog fekk ay Serigne Daara waaw muy lu am solo boo ñu doon wax kan mooy Mor Seck ci tënk loo ñuy wax. Mor Seck doomu Taïba la Taïba ci département Mbacké la bokk Touba Taïba Cekkeen wala cosaano ci waaye nag Mor Seck ngi juddoo Kaolack jànge fa ba am bac dem université bu Dakar jànge fa ba am maîtrise dem France jànge fa ci Bordeaux yoon laa jàng nag yoon ak ni ñu yore entreprise bi ma pare si loolu ma ñëw bokk ci njëkk a créé mouvement consumériste yi mooy ñuy défendre ñuy jëfandiku li ñuy wax ASCOSEN bi ñu xam tey Sénégal yëpp xam ko te muy saytu produit yeeg jënd yeeg jaay yeeg yooyu man ak Momar Ndaw mi bokk nañ ci ñi ko créé maa nekkoon secrétaire général bi ma jógee ci loolu nag ci laa dugg ci politique bi Abdoulaye Wade gagné ci réew mi murid yu bëri gis seen bopp ci la ma sumay xarit ak suma mbokk ne ma dugal ci politique waaye man musuma daal bëgg dugg ci politique wax dëgg yàlla bu ma nekkee université mu ay ñoom Souleymane Ndéné président bi Macky Sall ñoo bokkoon bâtiment tout ça waaye musuma ñoom nag dañu nekkoon ci ay parti Souleymane Ndéné ànd ak Abdoulaye Wade président Macky Sall nekkoon ànd jëf ci jeunes yi gënoon dynamique ak ay ñoom El Hadj Diouf maître El Hadj Diouf ñu ñëpp ñoo jàngandoo jógeendoo Kaolack nag bokkoon Gaston Berger Kaolack ñëwaat dajewaat université donc foofu laa jànge ba pare ma jàng loolu après ma dugg PDS nekk ci kuréel gi nga xam ne mooy cellule initiative et stratégie mooy kuréel gi ëmboon kàngamu parti démocratique sénégalais te président Macky Sall mi jiite woon ko Abdoulaye Wade dénkoon ba ma fa ñëwee 2002 2004 mu ne ma porte parole ma yore seen kaddu ba ni mu fa président Macky Sall di jógee yàlla def nag bi mu gagné remplacé baayam Abdoulaye Wade ci bopp réew mi man hésité wu ma benn yoon dama waxtaan ak suma kilifa fii ci Touba Cheikh Bass Abdou Khadre ak ñi ma war a waxtaan ak sumay mbokk ma dem jàppale ko parce que moo nekkoon ki nga xam ne moo nekkoon suma kilifa ci biir PDS et puis moom moo ma daan jàppale moo tax ñu xam ma ci politique posé wu ma ko benn condition nag ba tey jii maa ngi koy jàppale fii si Touba te posé wu ma ko benn condition Mor Seck daal mi ngi noonu di liggéey ci assurance yore cabinet boppam voilà di taalibe Serigne Touba waaw. ban année nga ñëw APR ak lan moo tax nga bàyyi PDS ñëw APR. no PDS bi ñu perdre pouvoir bi man daanaka bi Ablaye Wade demee parce que man suma inspirateur Ablaye Wade la woon te gisoon naa ne Ablaye Wade li yàlla di dogal ndax dund gu nekk dafa am fin yàlla na ko yàlla mayaat dund ba ca kanam ak wér mais dund politique am jeexoon na parce que âge bi mu amoon bi mu jot pouvoir bi déjà mag la woon bi mu ko jotee def na li mu waroon def ci Sénégal vraiment def fi liggéey bu rafet mais mu jeex parce que ku gëm yàlla da nga xam ne dafa jeexaloon bi mu jeexalee doomam moo ñëw d'ailleurs koo xam moo ko formé moo ko remplacé ci bopp réew mi loolu tam même bu fekkee ci seen diggante amoon na ay ñagas-ñagas
nekk na loo xam tam nit ñi war nañ ko rafetlu ndax histoire du ko fàtte taarix du fàtte loolu. que ne ci keppaaru Ablaye Wade la màggee ci la jàngi politique. wala boog lu bëri. ba tey yàlla def mu barkeel diggante boobu ba teg ko ci bopp réew mi comme ni ma la ko waxee moom moo nekkoon sama kilifa ci kuréel googu ëmboon kàngamu parti démocratique sénégalais may doomu Touba. mu jëloon ma ci ay milliers de jeunes cadres. na ma yow yaay waxal cadre yëpp maa nekkoon seen porte parole pendant 2004 ba bi muy dem ba presque ba PDS di ñàkk nguur gi loolu nag nekkoon cër bu rëy ndombal tànk bu rëy ci politique. ma ko nekkoon secrétariat national bu PDS. li tax ma jógee PDS mooy daan na gisatuma fa woon référence boo xam ne te ñëpp gis nañu après ni PDS mujjee pëccëxoo beeg tasaaroo bi ndax ku mel ni Modou Diagne Fada moom mu gënoon jege foofu Ablaye Wade mais terewul dafa mujj génn ndax man Ablaye Wade daal moo fa nekkoon ki nga xam ne suma référence la woon bi yàlla defee mu dem ma daal di ànd ak ki nga xam ne moom ma doon jàppale ci biir PDS te moom it ci PDS la fàqe ko mooy Macky Sall soo ko créé APR. loolu defe naa ne lu xel mun a nangu la parce que man ak moom ñoo bokkoon kër gi ñu nekkoon néeg bi ñu nekkoon ci biir kër PDS bu yàlla defee mu ñëw ba ci bopp réew mi nag loolu dama koy jàppale surtout que encore dëkk bii nga xam man fi laay politiquer dafa baaxoowul di opposer pouvoir depuis Sëñ Fallou ba léegi bu jongante jotee dinañ jongante waaye nag bu kenn xësee ba toog ci bopp réew mi ci ndogal ci coobare suñu borom li war yoonu murit ak ñi jiite yoonu murit mooy jàppale kooku ci yan boobu ndax murit yoonu murit dañoo njoboote ñu ñëpp réew mi avancé rek moo leen ñor waaye duñu parloo ci ay parti mais fii itam dëkk bi nekk fi di opposé dafay xaw a safaanoo tuuti wala bu baax sax ak li dëkk bi baaxoo mooy di gunge képp ku yàlla jongante amee pare ki yàlla teg ci bopp réew mi ki jiite yoon wi dafay baaxoo di la gunge ci di la xalaatal di la digal ngay def ngay ñëw di sukk di sàkku ñaan ci moom te defe naa loolu lañu gis ci président Macky Sall ba mu gañeegul dafa romb fii ñëpp di bëgg a taal Ndakaaru mu romb fii sëñ bi ne dem leen comme li conseil constitutionnel wax ci turu Cheikh Bass ne bu waxee rek ngeen dem jàpp loolu ngeen dem campagne moom dafa romb fii dem campagne ne sëñ bi ñaanal ko mu campagne jot ci réew mi bi muy campagne yu bëree ngi toogoon Ndakaaru di xeex nan lu tax Ablaye Wade di defaat 3e mandat yàlla jox ko réew mi donc mu nekk taalibe ndax moom la wax moom la wane defe naa amul kenn koo gën a nekk taalibe ndax wax na ko wane na ko mu ngi sukk di sujjóot di joxe àddiya di wax publiquement ne li taalibe def yëpp mu ngi koy def am yéene ci dëkk bi looloo tax nag ma ñëw jàppale ko. waaw est-ce que jàpp nga ni APR parti bu am démocratie la ndax yow bi président defee li nga xam ne mooy investiture yi yow yaay seul politicien bi njëkk a dégg nga ni nan respecté décision bi nga xam ne moom la président de la république jël est-ce que parti bu am démocratie war ngaa génne boobu xalaat pour nit ñi di ànd ci loolu. waaw xam nga moom dafa waa ñëw ne na ñëpp dem seen base ñu waxtaan ba génn seen liste indil ma ko bi mu ko waxee ñu door loolu rek mu gis ne coow yu metti am na ci xëccoo yu metti pëccëxoo bi mu gis ne de parce que booy jiite ay mbooloo aussi nit tam da ngay am vision di mën a gis lu ñëwagul wala nga koy xalaat moom mu gis ne bu bàyyee nit ñi dem seen base yi pour tànnal seen bopp dinañ indi jaxasoo boo xam ne la muy yàq moo ëpp la muy defar mu ne kon léegi man ngeen jiital bàyyi leen ma tànnal leen man dinaa tànn waaye maa ngi leen ñaan comme man ngeen wóol nag di ma jàppale ba jiital ma da ngeen ma bàyyi bu ma tànnee nag ngeen ànd ci tànn boobu te xam ne ku nekk sa wërsëg dinaa la ko jox ku nekk tam bu ma la joxul ci lii tam dinaa la jox ci leneen ndax tam wax dëgg yàlla suñu borom mi ngi sàkk sa joxul ñëpp li ñu bëgg ñëpp mënuñoo nekk député kon ku nekk xam na ne boo fa nekkoon tam da nga am jafe-jafe bi mu am doom yëpp yaa leen jur waaye nag léeg-léeg sa doom yi booy séddale sax nga am koo ci xaw a faral ndax lii wala lee waaye loolu caaganewul ne da nga am kenn koo ci bañ ndax ñoom ñëpp yaa leen bokk jur moo ñu bokk njaboote ñëpp bu ñu ko joxoon téeméeri député yeeg juróom-benn fukk ak juróom yëpp tam du tax coow li dakk ci këram waaye nag coow tam da ngay xam ne ki ñu jox xañ la gënoo ko buñ la joxoon xañ ko ngor ga muy àndal ndax tamit mbir bu nekk ni def ci ànd ak ngor man ñu bëri naan ma lu tax dégguñ la boobu ba léegi yëpp ngi yaakaar noonu da ngay ji ndax njàng bi nga am nangam man leen mais affaire du député d'accord njàng am na ci solo ndax boo demee ci assemblée da nga war a génn xam-xam pour défendre sa askan ndax député demoo fa pour sa bopp député da nga fa dem pour représenter gox bi nga nekkal nit ñi nga nekkal ñi la fal ak ñi la falu ñëpp dinañ ci ñëwaat donc li ma mënoon wax ci loolu daal mooy man loolu tax ma jàppale ko nee na ñëpp ànd ci li mu dogal kilifa bu dogalee
soo nangoo kilifteefam da ngay ànd ci lam dogal waaye kilifa boo ne yaay suma kilifa ba pare bu dogalee nga ne ko ànduma ci kon kilifteef amatu fa. waaw mais dégg na ni loolu président defal na la ci benn tàngal parce que président jël na la audience yaa ngi moom est-ce que mën nañ xam li ngeen doon waxtaan est-ce que nekkul loolu tàngal moom la sexal la. non audience boo waxee loolu nag may indil ay problème bon bi mu génnee liste ba léegi jëluma audience amoon na audience bu ñu amoon ca gannaaw nag ma àndoon ak kilifa yu ma àndaloon ci dëkk bi ñu yeggee mu teral ñu wax ñu wax yu rafet ñu weccante xalaat mu wax ñu yéenam ci Touba daal di wax ne wax dëgg yàlla gis ne niñ koy jàppale mu ñu bàyyi xel te lépp loo xam ne yéen na ko ci Touba nañ ko jàppale ndax mu mun ko def waaye daal vraiment ñu amatul yaakaaratul daal di perte Touba gënalu ko daal bu gañe woon Sénégal yëpp di gañe rek te gañewul Touba nee na loolu gënalu ko nee na li ko gënal mooy mu gañe Touba di gañe Sénégal ndax li mu mën a bëgg a def Touba mu yomb ci moom. waaw gis nañ ni politique ni mu baaxoo mooy waxante lu ñaaw fii Sénégal ñun ñëpp loolu lañ gis mooy ñu bëgg ko ñu bañ ko loolu am waxante lu ñaaw moo ëpp ci li politiciens yi di defee te gis nañ ni li gis ci liste bi nga xam te mooy investisseurs yi député yi lu musul am moo ci am parce que li ci nekk ci ay kilifa yoo xamante si ni seenu sant yóbbu na leen fenn fi ñëpp gis nañ ko est-ce que loolu amul benn tiitaange boo xam ne département bu Mbacké bi war nañ cee tiit. ñu tabb ci liste bi. ci liste yëpp général rek parce que liste boo gis bu ni rek mën na ni Mbacké fa jiite wala moo ca topp est-ce que loolu tiitalu taalibe yi nga xam ñi ngi ci département bi ak politique ñi muy dox fi Sénégal. non man defe naa waru leen a tiital ndax Mbacké itam duñu ay malaaka wala ay jinne ay nit lañ ay doomu aadama lañ ay citoyen sénégalais lañ am seen xalaat ak seen gis-gis ak seen taxawaay bi ñëpp am ci réew mi ba pare nag am nag lu ñeneen ñi amul mooy ñu nekk ay sëriñ ay sang ñu yaakaar leen ndax seen maam ñu yaakaar leen ndax deret ji ñu yaakaar leen ndax Serigne Touba mi nga xam ne ni ko yàlla def dafa ko kenn ba tax li mu am kenn amu ko moo tax ñëpp topp ko moom Serigne Touba njobootam nekk njaboot gu ñu war a wormaal njaboot gu ñu war a topp njaboot gu jar a topp ndax it wax dëgg yàlla murit jullit bu xam Serigne Touba rek waxuma sa jullit mais doomu aadama bu xam Serigne Touba gis-gisam liggéeyam ak doxalinam ak ni mu meloon ci suñu borom ak lim ñu jàngal ni mu yare ay taalibeem ak ay nitam ci àdduna pour ñu mun a nekk ci àdduna liggéeyal suñu borom ba am ngërëmam Serigne Touba amu ci morom boo demee ba ci yonent yi am na benn Lamartine la defe naa moo doon wax ci Sëñ Touba mu ne Serigne Touba bu fekkoon dafa dajeek yonent yi dina am yonent yoo xam ne dañ ko ñee ndax yàlla dafa def ci moom loo xam ne li ñuy wax ni kii di def weñ ema ni muy xëcce weñ noonu lay xëcce nit ñi te du wax kenn kaay ma jiite la waaye ku ko gis ne ko yaa may jiite ndax ni mu bindoo ni muy jëfee ak ni ko yàlla def ñooñu nag bu ñu ñëwee tey àddina du dox ndax àddina yi day dox am na jamono joo xam ne taalibe yi ñoo daan représenté ci sphère politique bi sëriñ si suñ ko daan ñëw di ko laaj dañ naan ko kii mu joxe ab taalibe waaye àddina nag mooy dox du rek murid yi ñoo dugg tey ci liste yi am na yeneen kër diine yoo xam ne ñoo ngi dugg ci liste yi suñu demee tey nag ba nga xam ne Mbacké yaa ngi jiite liste yi ñoom ñoo war a jiite ndax ñoom li ñu jiitee su fekkee ne tegu na ca la nga xam moo tax ñu gëm leen ba topp leen ci àdduna ak alaxira bu tegoo foofu rek ñoom ñoo war a jiite suñ ko tegee ci valeur yooyu nga xam moo tax ñu topp seen maam topp leen ñoom bu politique bi suñ ko tegee foofu ñun war nañ leen topp ñoom ñoo war a jiite. maintenant li ci nekk nag mooy jongante bi am seen biir nañ xam ne lépp tam ñoo bokk dëkk bi ñoo bokk Serigne Touba ñu rafetal ko ba nga xam ne jongante nag àdduna mook àdduna ñoo ànd waaye ñu rafetal ko wormaal ko. xam ne li ñuy xëccoo ku ko ci mën a jël rek ñi ci ànd ak ka yàlla jox ndam li ñu tabax dëkk bi waaw loolu moo si. waaw léegi avant dernière question bi gis nañ ni ñi nga xamante si ñooy cadre yi nga xam ne APR la nekk fii à Touba ñu bari wax nañ ni Macky Sall daf leen a dimbali parce que keneen koo xamante si Macky Sall defoon na ko teddali si parti bi day toj moo tax mu daw tafewu ci sëñ Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma est-ce que ànd nga ak ñuy wax loolu. bu baax xam nga sëñ Abdou Lahad bu Gaynde Fatma ñi nga xam ne xam nañ li Serigne Touba ñaanoon ci ay sëtam pour ñu nekk fi yoreel ko njaboot gi di dundal yoonam ak ni mu tëral ni mu saxal dafa ñaanoon suñu borom mu may ko ay sët yoo xam ne dañu am taxawaay bi doomam yi am moom Serigne Touba
yeggali ko liggéeyam bi saytul ko liggéey bi. defe naa loolu ñi xam-xam yëpp am seetlu gis nañ ne am na sët yoo xam ne mun nañoo wax ne bu sëriñ bi ñëwoon jamet tey duñu soppi seen toogin. Cheikh Abdou moom mun nañ jàpp nañ si la bokk ndax liggéey bu rafet bi muy def bi doomu sëriñ Touba yi làqoo sëriñ Saliou Mbacke mu baax mi nga xam ne moom lañ ci mujjee gis murid yu bëri ñu wax ko ñàkk ko wax ak ñeneen observateur dañu wax ne yoon wi fu mu jëm nan lañ koy yoree léegi nag sët yi ñoo fi nekk waaye defe naa ne bi Alaaji Baara Fall di toogee yàlla na yàlla yokk ay leeram samp Cheikh Bass mi nga xam ne boo jëlee xalif bi moo mag waaye Cheikh Bass daanaka moo nekkoon ci taaw la woon ak caat loolu rek ñu bëri seetluñ ko waaye misaal la woon mooy kii ubbi bunt bi ki koy tëj ndax Cheikh Bass daanaka bi ñu koy jël di ko def porte parole ay magam yu bëri di ko sukkal di ko poqal mbaax na ndax cër boobu ñu ko jox ñu bëri ca booba noonu am na ñoo xam ne yaakaaroon nañu yëf yi du yegg si fii waaye defe naa bi mu doxalee Serigne Touba moom lu mu samp da ciy dugal loxoom defe naa ne ba mu jógee rek lañ yéemu ci ne am na li ñuy wax biddiw bu jóg ñëpp nangu ko ci xam-xam bi ci yar gi ci tee gi ci mat gi ci dal gi ci fees del place bi mu toog mu doxatit nag ànd ak doomam Cheikh Abdou Bali ñu yàpp màggalu Touba gi nga xam ne li gën a ñor sëñ Touba defe naa ne ndax sëñ Touba li mu liggéey ak li mu ñaan yàlla suñu borom yëpp li ci gën a màgg ni mu ko màndaga mooy màggal gi ci lay sant nag suñu borom ci li mu ko defal ci la woo ñëpp du murid ñëpp la ci woo pour ñu santale ko yàlla màggal googu ñoom jël nañ ko yóbbu ko foo xam ne nii ci maanaam ci organiser ko ci jëmmal ko ci wane dayoo liggéeyu Serigne Touba ci àdduna bi ci biir Sénégal ndax murid yu bëri dañ doon cos xam nañ nii rek li ñuy wax daanu xam nañ ni judd ci biir murid rek waaye lu ci bëri Cheikh Abdou Bali moom ngay wax bokk na ci ñi nga xam ne ci commission bi mu yore muy communication ak culture am na yu bëri yu mu wane ci soufisme ay conférence yu mag yu ñu fi def borom xam-xam yi ci àdduna bi nga xam ne fa la l'islam muy arabi sa ñëw ñu tase fii waxtaan ci liggéey Serigne Touba ñooñu yéemu ci liggéey Serigne Touba ci l'islam loolu lu mag ñi xamoon mag ñi jàng am xam-xam fii xamoon nañ ko ñu jël ko beesalaat ko dugal ko ci xarala yu bees yi muy technologie yi ngeen yore tey internet bi yóbbu ko ci grandes universités yi nga xam ne ñuy gëstu ci l'islam léegi fu ñu gëstoo normalement bu ñu duggee ci site yi dañuy gis li Serigne Touba wax ci domaine yëpp wax ko ci njàng wax ko ci jaamu yàlla wax ko ci xam-xam yëpp ba nga xam ne fu ñu tuddee borom xam-xam yi ci àdduna bi ci l'islam ak ci beneen xeetu xam-xam boo jaar tudd ci murit yoonu murit tudd ci Serigne Touba loolu liggéey la boo xam ne ñoom def nañ ko ci màggal gi mu wane ci boppam nag ndax moom it yàlla dafa def mu nekk mbàkke boo xam ne nekk na doomu soxna jàng alxuraan ba xam ci li mu war a xam kenn warantewu ko ba pare boole ci jàng nasaraan jàng ko ba Canada am ci master 2 di koo xam ne li ñuy wax management public ndax màggal gi dafay manager ay nit ay service di dem di jongante ak ñoo xam ne bokkul ak ñoom tarixa ba ci chrétiens yi loolu yëpp mu manager ko am ci personnalité bu mat sëkk am ci dal am xam-xam ba pare am relation presse bi xam ni muy utiliser les médias yu bees yi tey muy internet utiliser ko à fond ba nga xam ne tey lépp luy njariñu internet yi muy xarala yu bees ci jokkalante yoonu murit ak muridisme daf ko utiliser ba nga xam ne njariñ li moom kenn werantetu ko ba ñëpp nag daw gis ne li ñu daan wax naan murid yi bëriwul ay intellectuel wala bëriwul ay Sëñ Tuubaa ay dof la bëri maanaam ñu gëm ba kii wane nañ tam ne ñu am xam-xam a ngi fii ñoo xam ne nii seen xam-xam méngoo na ak jamono Cheikh Abdou ci race boobu la bokk di jeune di koo xam ne aussi man gëm naa ne damay waxtaan moom lu bëri ko am ambition la ku ubbeeku la ku am ambition la aussi pour Touba ak Sénégal Cheikh Abdou waxuma la jiite ab liste waaye war nañoo gëm ne war na mën a jiite réew mi ndax réew mi xam-xam a ko yore ak lan ak juddu bu rëy ak jikko ak gëm-gëm te loolu yëpp mi ngi dajale ci moom ma jàpp ne bu ñu ko defalee tête de liste bett na nag ñu bëri ndax moom yàlla da ko bindee woon mu nekk koo xam ne ci commission màggal gi lim ci liggéey war na ko mën a boole nag nekk député tam nekk ambassadeur dëkk bi nekk avocat dëkk bi fa nga xam ne fa la ñuy séddalee nag cër yi defar dëkk gox ndax Touba nag dëkk bu ñu war a moderniser lañ ba mel ni Makka ak Médine ak Fès Touba ci Afrique dafa war a nekk dëkk boo xam ne ku fi dugg yéemu ci taar gis nañ barki démb lamp yi ñu fi def loolu nag doomu Touba yee ko war a def mais doomu Touba yi nga xam ne dañu jiital xam-xam jiital ngëm-ngëm
ñooñu Cheikh Abdou defe naa bokk na ci bu àndee ak ñi mu war a àndal ñi am yéene defar dëkk bi ñi nga xam ne am nañ aussi xam-xam bi te mun nañ sacrifier seen bopp pour nekk rek ci liy defar dëkk bi ndax Serigne Touba mi nga xam ne moom lañ yaakaar loolu la defoon daa defalul dara boppam njaboot gi rek ak doomu aadama yi la doon xettali donc looloo tax ñu yaakaar ne buñ ko jàppalee mu mun naa dem te amal njariñ dëkk bi. waaw kon léegi ñu ngi ci dernier tour bi ñu fàttali leen ñi ngi def émission bi ak Mor Seck di responsable APR nekk fii ci département bu Mbacké di liggéey bu am solo waaye kon xam naa dañu ñëw ci sunu question yu mujj rek waaw est-ce que ñi nga xamante si ñoo nekk ci département de Mbacké bi xam nañ lan mooy rôle député ndaxte en général député man dama jàppoon ni mooy ki nga xamante si day xool li nga xam ne mooy intérêt ñi la fal nga di ko def mais président nee na waaw est-ce que gisoo nii maanaam crédibilité député dafa wàcc rawatina ci suñu département bi. xam nga député moom parti politique yi ñoo koy samp dem nañ nag ba ci constitution bu mujj bi nga xam ne woote nañ ko ci référendum bi mu am na ay candidature indépendante waaye boo gisee ñu nekk indépendante yëpp dañoo dem dugg ci biir ay parti politique parti nag dañu leen ubbi Sénégal bu ñu bëri lool. ba tey nag waaye nag loi démocratie moo bëggu tamit ku bëgg a laaj li Abdou Diouf waxoon rek ku mën a noddal jàkk jaa ngi noonu ku mën a noddal ci biir nodd nag la ñuy xamee ku mën a nodd ku mënul nodd waaw ak ku neex baat ak ku waaye li wóor ba wóor mooy ab député ak nu ñu la mun di tànnee bu fekkee ne base bi parce que fii nag amul li ñuy wax ay primaire wala ay ñoo xam ne dañuy bàyyi ñu wote fii ba pare ci biir dëkk gox bu nekk ñu wote ba tànn wala ñu jaar ci ay yoon yoo xam ne dinañ fexe ba tànnal suñu bopp daanaka dañuy tànnal mais ñi ñuy tànnal ci suñ biir lañ nekk dañuy politique wala ñu am ay cër ci dëkk bi am ay taxawaay ci dëkk bi seen taxawaay dem ba nga xam ne yaakaar nañu war na mën a représentation nag mooy koo xam ne ngay dem nga taxawal say askan say ñoñ da nga dem nga taxawal leen foo xam ne fa la ñuy waxtaane mbiru ñëpp fa la ñuy séddalee li ñëpp bokk fa la ñuy lijjantee mbiru li ñëpp bëgg foofu nag bu yàlla defee nga nekk kenn ci ay say mbokk ci sa communauté ci say ñoñ ñu jël la ca ak nu ñu la tànnee rek bu fekkee sëriñ bee la tànn bu fekkee ne président moo tànn bu fekkee parti politique moo tànn bu fekkee ay élection ñoo la tànn nu ñu la tànn rek bu ñu la xësee ba tànn rek xamal ne dañ laa jël ci say nawle yu bëri ci say mbokk ñooñu ñëpp nag ñu bëgg ñu bañ nañ la fale bu ñu ko bëggee bu ñu ko bañ yëpp dañuy mujj fab seen yaakaar teg ko si yow fab seen aussi baat jox la ko fab seen doole yëpp jox la ko pour que boo demee fa nga xam ne fa la ñuy séddalee li ñëpp bokk muy budget Sénégal fa la ñuy régler problème yi fa la ñu dajalee nit ñi nga xam ne ku nekk moo représenté sa gox fa la ñu dajale ñi nga xam ne ñoo war a saytu gouvernement bi ñoo war a woteel waaye joxe jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy liggéey réew mi boo fa demee na ngay fàttaliku toujours na ci sa gannaaw bàyyi nga fa ñoo xam ne ñu ngi toog ñii di xaar ndox ñii di xaar courant ñii di xaar dund gu gën a ñii di xaar yoon te yow nga war a nekk nga xam ne ci ministre yi bu ñuy tabax budget yi maanaam jumtukaay yi ñu jox pour ñu liggéey ko dëkk bi ay PUDC yi président def ak PSC yi yëpp ay plan la yoo xam ne ci suuf xaalis a koy def bu ñu koy séddale nga dem fexe yow ba fañ koy defee fa ñuy dogalee ndax foofu la ñuy yónni nga fexe ba wax fa xam-xam def fa ay pexe ba indi njariñ loolu nga indi ko sa gox nga indi la war a ñëw sa gox te dañu Touba mooy deuxième ville du Sénégal comme bu fekkoon budget Sénégal dépense la bu ñuy séddale bu Dakar weesoo Touba moo war a ëpp luñ fi investir parce que moo ëpp mbooloo moo ëpp ay sénégalais yu fi dëkk loolu tam ci démocratie la bokk dañu démocratie c'est la vérité du nombre maanaam lim bi nu mu doy rek bu ñu séddale dañ ko war a xool ndax bu ñu voté ay lim la ñuy xool limu nit fii boo xoolee poids Touba ci li muy Touba yëngatu économique nga koom-koomam li muy indi ci keesu état ci TVA lépp lu ñu jënd courant bi téléphone yeeg yëpp li ñuy fay ak impôts yi transport bi ak boo xoolee tam ci loolu ba pare nga xoolaat ci nombre doomu aadama yi fi dëkk ak xoolaat tamit Touba ni ñu ko gisee ci àdduna bi li ñuy wax rayonnement dimension internationale bu Touba ci màggal àdduna bi foofu dem bu ñu wanee Champs-Élysées wane Tour Eiffel nga xam ne Paris la waaye sorooru Serigne Touba bi Lamp Fall fu ñu ko wane ci image ci monde bi ñu xam ne Sénégal la loolu ay mandarga la yoo xam ne ay symbole la ci am réew da war a tax ñu fonkaat Touba xam ne Touba bu ñu ko defaree ba mu mel ni Makka ak Médina ak Fès njariñ la muy indi ci koom njariñ la muy indi ci réel jëmmal Sénégal ci àdduna bi du nekk njariñu murid rek du question ay Touba defar ko du affaire ay murid du affaire Tivaouane Touba Niassène déedéet Touba daf dëkk boo xam ne moo leen ëpp population moo leen ëpp rayonnement moo leen ëpp poids économique Touba kenn du ko tëkkaleeg dëkk yooyu yëpp ci loolu kon du affaire
du affaire tarixa bu ñu ko jëlee affaire tarixa rek day nekk wujjee woo xam dañuy juum Touba mun nekk pôle agro industriel ay baykat fi nekk ay sàmmkat ñoo xam ne ni bu ñu leen jàppalee pôle agro industriel dinañ dem ba Touba pôle territoire yi président bu ko def ci acte 3 de la décentralisation te ñu war a dugg ci deuxième phase bi Touba dina nekk pôle boo xam ne ni dina koom-koomam ci agro industrie dina tax mu am jeexital ci Sénégal yëpp màggal gi rek xoolal jeexital bi muy am ci Sénégal war nañu fi mën a toftal foire boo xam ne su màggal gi ñëwatee ñu ubbi foire bi ndax Sëñ Touba moo ñu defal xéewalu màggal gi muy un événement culturel et deuxième événement religieux et culturel dans le monde après le Hajj mais ñun dañuy rek am rek ci Hajj bi tey activité commerciale bi moo gën a nekk li nga xam ne moo ëpp pétrole bi tey ci Arabie Saoudite Hajj bi moo gën a ëpp lu muy indi revenu ressource li muy ëpp indil Arabie Saoudite Hajj bi ak umra yi moo ëpp fuuf pétrole bi ñu fa am Touba nag kon nañ fexe ba defar suñu foire boo xam ne bu ñëwatee ñu sama cameraman mi may def signe xam naa li ma cërale ci waxtu li bëgg a jox waaye benn question bi nga xam mënul ñàkk pour ñu tënk ko rek parce que jamono yi nga xamante si ni maanaam coalition la APR demee présidentielle gis nañ APR bokk na ci njëkk a ñëw jébbalu mën nañ ko waxee noonu IRD ñëwoon nañ bokk ci ñi nga xam bokk nañ ñi appuyé woon pour présidentielle bi am ba président de la république am majorité bi te gis nañ ni danoo ginnaawal AFP parce que si kii rek lañ leen jox est-ce que gisoo it nii da ngeen a def li ñuy tuddee jikkoy cuuj maanaam da ngeen a am rek beru. déedéet yaakaaruma noonu ndax defe naa ne cër bi ñu jox AFP joxuñ ko kenn mooy jox ko assemblée nationale ndax bu ñu joxee. koo xam ne 20 député la amoon. waaw maintenant tamit xam nga ne 20 député itam ba mu koy am. doole ji mu amoon xam nañ ne diggante bi gis nañ crise yi am ci biir parti yooyu xam nga luy màgg day am crise de croissance loolu la ñuy wax booy màgg da nga am crise de croissance AFP dafa am crise boo xam ne da ko affaiblir quoi loo mun di wax maanaam crise bi mooy lan gis nga bi Malick Gakou génnee yóbbu na xar bu rëy xàppati ko bu rëy te bu ñu demee si terrain bi tam ndax da parti bu nekk tam da nga koy jox poids ba mu tollool mënoo jël AFP rek parce que gunge woon nañu doole dañ amoon ba ñuy gunge ci 2012 bokkul ak doole ji ñu am de 2017 loolu jarul sañu koy natt ku xool rek xam ko. IRD la même chose. quoi que Djiboka. ñoom amuñu dara ñoom moom. Djiboka jox nañ ko benn institution bu bees bu ñu ubbi bu yàggul parce que foofu tam boo xoolee am na ay membre parti yoo xam ne ñu ngi ci biir cabinet ñu ngi ci biir ay postes yi parce que séddale bi aussi mënoo rek inventé parce que fa nga bëggoon a jox URD boo ko fa joxoon te ndawam la matewu ko muy Linguère wala feneen. fam am ay nit ñu ci bëri xam nañu Linguère la Linguère Aly Ngouille Ndiaye gis nañ liggéey bi mu fay def boo bëggee jël ay nit kooku nag jox ko tam pour neexal benn ko allié tamit te poids am toll noonu da ngay créer beneen problème nañ politique aussi dafa am lu ñuy wax réel politique. je crois que ji boo ko fàtte wuñ ko gunge bi mu gunge cër nañ ko lu toll nii li mu gunge peut-être sag la woon ak rafetal ñu jox ko benn député mais bu mu munul am aussi na comprendre ne am na ñeneen ñu waroon a am député ci APR bi nga xam moo doon séddale te amuñu ko donc loolu defe naa warul a tax ñu ne dañ leen a tuutal wala dañ leen xeebal ndax nombre bi moo limité moo yem foo xam ne nag wax dëgg yàlla arbitrage yi lu metti lay doon président war na ma tëdd na ay guddi yoo xam ne nelawul bu sañoon ñuy sonn yëpp gis seen bopp mais am na ci ñu xaar tey juróomi at ñuy xaar tey ñoo ngi soog a dugg député donc politique loolu la du rek li nga bëgg mooy am mais da ngay xam ne tam yàlla mooy dogal et puis ngay xaar rek ba sa tour ñëw. waaw kay jërëjëf ñi nga xam ne yéen a ngi topp sunu programme bi di ci Baol Média Info tey nag ñu amoon mbégte lool pour recevoir kenn koo xam ni kenn la ci département bi muy Mor Seck jombul nag xëy na moom it ku mën a muñ la ndax ni ñu interpellé nañ liggéey bu rëy bi mu def ci département bi lu ko président jox ak affaire yi mel noonu waaye politique moom li naan ko yàkkamti bokkoo kon xam naa ñu bàyyi la nga tàggoo bu du tàggoo rek ndax li ñu carale woon ci waxtu loolu xocc na. jërëjëf di sant yàlla julli si yonent bi dellu di ziar ak sant Serigne Sidi Mokhtar Mbacké di ko ñaanal gudd fan ak wér di ziar njaboot Serigne Touba gi yëpp di nuyu mbokk Touba yëpp di wax ne dëkk bi di Touba ñoo ko bokk Serigne bi ñaan na fi li mu fii ñaan. nañ takku laxasaayu ku nekk fa nga nekk ak fa nga mën a liggéey ñu fexe ba dëkk bi mel nii dama ko waxee rek Makka ak Médine xeex ko ci fànn yëpp sëriñ daara yi ñaan jàppale formation xale yi maa ngi ziyaar ñëpp daal ñi nekk intellectuel comme man jéem a fexe aussi ba nga xam ne li ñu dénk ci yenn mission yooyu ñu fexe ba def ko xëcc teraanga yi yëpp daal fexe ba Touba nekk une ville moderne une ville lumière ville boo xam ne aussi xëy yi day gën a bëri industrie yi ñoo implanté fi ci domaine industriel bi conteneurs yi nga xam dañ leen déporté Dakar ñu koy déporté fii loolu yëpp ay projet la def un marché moderne comme un marché à étage 5 étages am ascenseur
am escalier roulant nga xam ne après Dakar fii la ñu ko war a njëkk a gis ci Touba mu nekk koo xam ne shopping le tourisme religieux développé wu ay nit ay naar di fi ñëw di yéemu suñ dëkk bi ñu jógee Maroc di fi ñëw fii Touba di xool di yéemu li nga xam ne mooy rond-point Mbacké ba Touba war nañ ko mun pavé dale ko vraiment saako kër yi ñu fi teg oto yi n'importe quoi loolu war nañ ko mun defar mu rafet ndax tamit wax dëgg yàlla xar-xaramu dëkk bu mel ni xar-xaramu Serigne Touba dafa rafet dafa war a yéemu ku fa ñëw ñun ñi bu ñu demee Màkk dañuy yéemu mel ni ay ñu gis àjjana Amérique li muy rafet rafet boo fa demee gratte-ciel yi ay américain rek ay doomu aadama rek ko def waaye ñun bu fekkee yëpp dañuy toog rek di xaar Serigne bi def ko Serigne bi li mu war a def mi ngi koy def gis nga jumaa ji ni mu ko def moom foofu la liggéey même ñun nag ñoo war a takkaayu suñu xam-xam ci côté yëpp privé yi comme ni Serigne boobu def nii tey jël 20 millions def ko ci biir Serigne daara yi jàppale leen ko pour ñu gën a mën a encadrer xale yi li may terminer rek mooy nga baal mu gudd na waaye mooy éducation xale yi nañ xoolaat niñ ko ñu ngi ci taxawee ndax tey nañ fukki xale yu jàngee Mbàkke juróom-benn yi Touba lañ jógee di lang ci oto yi di daanoog yooyu loolu war nañ leen mën a wutal ay kaar leen yóbbu leen indi ndax sa doomu réew say doom xale yu ndaw yi ñooy avenir ëllëg. ñan leen war a dimbali ñan ñoo leen war a dimbali. mais mairie bi ak privé boo xam ne mën nga fi jënd ay kaar man tey su ma ko mënoon moyen damay jënd ñetti bus wala ñeent yu mag yu rafet comme ni ñu jënd seen i bus di ko def ay Dakar Touba am na fi opérateur man sax d'ailleurs maa ngi invité Serigne Boub mi mu def ko jënd lu mat ñeenti bus ñuy daw di yóbbu xale yi rek élèves yi rek mais mairie bi subventionné prix bi parce que ñoom dañuy fay de toute façon fi mu nekk nii dañuy fay ku ne boo la wutaloon ay bus tam mun nañoo fay jarul sa mairie bi di subventionné mais loolu war nañ ko def ba pare ñu wut ay écoles yoo xam ne day jege ci dëkk yi nga xam ne mun nañ faa def école ci Touba ñu tabax leen fa nga ñu leen yóbbu leen indi beneen bi mooy maa ngi attiré attention munoo am ay xale yoo xam ne juróom-ñaari at lañ am ak juróom-ñett ak fukk ñëpp nekk ci ay saret ak ay mbaam di dawal ba 21 ans bis bu ñu demee ba ca kanam ñun ñëpp ay mag la ñu doon suñu doom yooyu nga xam ne ñoo ngi def loolu ay yeneen doomu jàmbur ñoo fi ñëw di nekk ay infirmier ay docteur ay magistrat ay ingénieur doo dégg benn doomu Touba ci yooyu nañ def ay centre de formation au métier bu ñu dugal école tubaab université yooyu itam nañ fexe ba ñi nga xam ne ñoo ngi jàng alxuraan bu ñu wàccee kaamil bu ñu jàng xam-xam ñu boole di jàng xam-xam ak jàngi métier ki jàng alxuraan war na mën a devenir un ingénieur en informatique war na mën a devenir un réparateur de radio mais moderne réparateur de mécanicien boo xam ne am ay outils menuisier boo xam ne day defar comme table yi ñuy importer boo demee tey Chine Turquie ak Inde ay xale yu am 13 ans ñooy monter portable yi ñu yore fii ay xale 13 ans ñoo koy monter yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne monde bi tey dafa ubbeeku li may daaneel rek mooy tabax dëkk jafewul Macky Sall bi mu defaree PSE amuloon xaalis dafa dem Club de Paris teg programme am ñu am xaalis ñëw yow lii lan la boo ma jëlee defalee projet bii lan laa ci am nga woon ko ne ko projet bi boo ma ko defalee juróomi at dinaa la fay nga am ci ba fay la ba nga am ci sa bénéfice loolu mooy plan Sénégal émergent mu dem bailleur de fonds yëpp financé ko mu ñëw ci lay doxalee nii ay train bi ngeen gis mu koy def ak autorité yëpp du xaalis ñun ñoo koy fay nag après loolu mën nañ ko def fii Touba defar suñu assainissement defar fi marché boobu may wax marché 5 étages boo xam day am ascenseur ak escalier roulant buñ ko fi defaroon ñun ñëpp ku ci génn am sa gan da ngay sawar a ñëw dugg ci marché bi mu rafet waaye marché boo xam ne nawet bu ñëwee feebar yi problème de santé publique man dama koy wax ci kaw marché bi problème de santé bi ñu bëri fi attrapé ay maladies te yooyu yëpp nag tamit war nañ ci jóg maa ngi sant di gërëm daal am naa li ñu bëgg a wax yëpp mënuñu koy wax ci émission il faut ñu def émission économique boo xam ne dañuy wax rek développement Touba di sant ñëpp di gërëm ñëpp voilà. jërë ngeen jëf mbokk yi tey nag ñu amoon mbégte lool pour daral kenn koo xamante si kenn dootu ko présenté ci département ni ma ko waxee sànq génn na fi ay xam-xam nag franchement li naan nag gësam nañ garab gi waaye tubaarkàlla li ñor lépp tubaarkàlla tàbbi na ñu ngi koy ñaanal baax yàlla dooli ko sutura yiir ko te làq ko yàq yëgut xam naa jataay bi li ñu ci war na wax lépp bari na waaye xam nga problème mu site internet ak connexion yeeg yu mel noonu am na nooy gën a yaatale jataay bi am na ñoo xam dinañ bëgg a vérifier exact élément bi mais xëy na seen i kii du leen ko may mais ñi ngi lay sant baax di la gërëm di la gën a tàllal loxo lii moom mooy programme mu Baol Média képp ku jàpp ni doomi dëkk bi nga waaye nekkoo dolli dëkk bi rek ñun war nañoo ñëw seq ak yow jataay liñ fi dégg lépp rafet na ñu ngi lay ñaanal baax jàmm ak salaam di leen jox dig daje yeneen jamono ci yeneen jataay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf